salaamaaleykum yéeg si leen ci lu ma di savoir ñu ngi toujours ba léegi di waxtaanee mbirum bor yi ngeen fàttaleku ne bàkk bi ñu bàkkoon module bi maanaam li ñu doon waxtaanee mooy bor tey ci baax na bunt bi ñuy waxtaanee tey ci tubaab mooy les dangers du surendettement et du défaut de paiement maanaam yan jafe-jafe ñoo nekk ci gàddu bor boo àttanul wala bor yoo àttanul liñ ci bëgg nag ci bunt bi mooy ngeen xam lan mooy andi surendettement maanaam lan mooy andi nit mu dem ba dootul attan ay borom ak lan la mun a jur nga toog ba attanatu say bor lan la mun a jur walla nga toog ba say bor am jafe-jafe ci wàllu fay lan la mun a jur lan la mun a jural ci waxtaan bi aussi ci bunt bi dinañ ci waxtaanee ay technique yoo xam ne walla ay pexe yoo xam ne war ngeen am pexe yooyu pour mucc ci leblekat yi nga xam ne dañuy ñëw wax ak yéen bi ngeen jël ay bor yoo xam ne du ngeen xam sax lan moo tax ngeen jël ko bor baax na mën nañu leb pour yokk suñ liggéey pour faj ay soxla waaye lu mu baax baax waruñ jël bor ba tax dootuñ mën a dundal suñu njaboot walla ñu fay seeni l'école walla ñu ñàkk a mën a faj yenn soxla yu am solo yi ci njaboot gi walla ci kër gi ñu bari soxla nañ bor ndax bor mun na tax nga yokk sa doole liggéey bor mun na tax capital bi nga soxla woon pour liggéey te amoo ko nga jël bor yokk ko ci pour mun a doxal bu baax sa liggéey gis nañ nit ne buñ dul leb amaan na bëgg nañ egg fenn ci liggéey duñ fa egg waaye ñu bàyyi xel nag ne am bor yu bari lu garaaw la ndax boo gàddoo bor yu bari walla bor bu diis amaan na nga am jafe-jafe pour fay ko kon dina baax ñu gis ñu waxtaane lan mooy tax walla lan moo mun a tax nit yenu bor mu àttanul lan moo mun a tax nit jël bor walla ay bor yu mu àttanul fay bokk na ci li andi loolu ngay leb fu bari ndax yomb na la maanaam yomb na ci yow foo dem ñu lebal la nga dem fu ne ñu lebal la loolu bés dina ñëw bor yooyu dootoo ko àttan walla bés mën naa ñëw dootoo àttan fay bor yooyu bokk na ci li andi gàddu bor boo mënatul fay walla ay bor yoo mënatul fay di suul bukki sulli bukki maanaam abdu fii pour fay feneen bokk na ci li tax nit mun a am bor yoo xam ne dootul am kattan pour fay bor bi maanaam nga leb loo xam ne moo la ëpp doole moo la ëpp sa kàttan wóor na leen li ngay leb nii amoo loo ko fayee maanaam leb loo xam ne fa nga koy bor boobu moo ëpp sa kàttan dina tax nga am jafe-jafe te ku nekk xam nga sa bopp bëgg am bor aussi tax ngay wax lu amul maanaam fekk yaa ngi mun a fekke boutique nga yor fukki junni rek nga mun a jaay par bés pour nga
won ki la bugg a lebal ni am nga kattan bi nga ne non man mun naa jaay 150 000 francs par jour maanaam mun naa jaay ñaar fukki junni fanweeri junni bés bu nekk maanaam yokk affaire yi lool pour ki ngay leb wóolu la wala mu am ci yow yaakaar loolu soo ko defee yaa ngi nax sa bopp te ëllëg bor bi dootoo ko attan wala bor yi dootoo leen attan dootoo leen attan lenn ngi ni aussi loo xam ne mun na tax nit gàddu lu mu attanul ci wàllu bor mooy lu ñu la àddi rek nga jël banque yi wala mutuelle yi léeg-léeg seeni agent dañu ñëw di la proposer maanaam di la wax naan am soo soxlaa ma lebal la su léeg-léeg suñ la ko defee fekk bàyyi woo xel defoon ndànk rek da nga ko jël fekk soxla woo ko dëgg-dëgg te jël bor boo soxlawul mun na yóbbu nit ci gàddu bor boo attanul ci li ñuy waxtaane nii toujours lan moo mun a dal ki nga xam ne day leb fii pour fay fële loolu kay waxoon nañ ne mooy dem be li nga gàddu dootoo ko attan wax nañ ko waaye loolu bu amee ba fayatoo wala mënatoo fay ñooñu la lebaloon dañu ñëw sa kër di la fayeeku de te it dañ la jàppee ne kii du faykatu bor sa der commencé yàqu waaw sa der mën na ci yàqu alamaan ñu lay teg dana yàqu dana yokku waaye it su fekkee da nga defoon ay garantie la nga garantie woon mën nañ koo nangu waaw am na sax nu muy demee mën nga dem ba tàggoo ak say xarit waaw kon ci tënk am na loo xam ne gàddu bor yoo àttanul dana ko jur mooy duuloo ak say xarit wala nga tàggoo ak say xarit wala alal boo amoon nga ñàkk ko wala sa der yàqu ba kenn dootu la wóolu kon gis nañ ne tardement wala am jafe-jafe ci bor lu garaaw la lu ñu war a moytu la kon ñu ne kon naka lañ koy moytoo naka lañ war a mun a moytoo am jafe-jafe ci fay suñuy bor naka lañ war a mun a moytoo loolu bokk na ci ñu ko mën a moytoo mooy yéen bu leen leb lu ëpp seen kàttan bu leen leb lu ngeen attanul beneen leneen liñ ci teg mooy su fekkee leb nga am jafe-jafe wala nga yaakaar ne da nga am jafe-jafe bul toog ki la lebaloon damal teel nga waxtaan ak moom wax ko sa mbir wax ko lan moo nekk ci yow lan nga am comme jafe-jafe ngeen waxtaan ci moo gën nga koy làqatu wala nga koy nëbbu nit aussi bu demee wala pour moytu gàddu bor bu attan wala am jafe-jafe ci fay say bor xel du doy léegi soo nekkee ci yenn situation yi am nga ñoo bokkal kër gi wala ay xarit mën nga waxtaan ak ñoom pour xool ndax amuñ ay xalaat yoo xam ne xalaat yu baax la pour mu dimbali la xalaat yooyu dimbali la ba nga fay sa bor ni mu gën a rafetee fekk amoo ci benn jafe-jafe nan la ñuy moytoo aussi am jafe-jafe ci fay say bor mooy wàññil say bëgg-bëgg waaye su fekkee da nga yoreel nit bor wala nga yoreel ay banque bor wala mutuelle ya bor sa soxla yi wàññiwoo ci dara ba pare bu nga fay bor bi mën na nekk lu diis kon wàññil yenn soxla yi nga xam ne du farata nga fay say bor waaw te gisoon nañ ci waxtaan yi bi ñuy def budgétisation ne priorité financière numéro 1 bu nit war a def bu amee xaalis mooy fay boram balaa sax ngay lekk waxin la waaw ndax waxoon nañ ne ki yoreel nit bor ba ñu yóbbu ko tribunal wala ñu koy génne ci këram dina tal leneen lu dul lekk kon fay leen seen bor
wala nañ dugal suñu bopp ne dañu war a fay suñu bor balaa ñu ngi am benn soxla. lan lañ mën a def encore pour moytu am jafe-jafe ci fay suñuy bor? nañuy xool ni ñuy liggéeyee, ñu xalaat ci pour suñu liggéey gën a dox, suñu xaalis gën a bëri. bu ko defee lépp lu ñoŋal, lépp luy doxal sa activité, maanaam sa liggéey, mun na la dimbale ba doo am jafe-jafe ci wàllu fay say bor. mais naka la nit sax di def ba am bor yu mu àttanul, wala naka la nit di def di toog ba am jafe-jafe ci wàllu bor, fay bor? lenn ci li koy andi ñaar la. maanaam yow daal fépp foo dégg ne ñu ngay leble nga dem foofu lebi loolu su amee mën nga am jafe-jafe bu métti. leneen li mën a am aussi mooy da ngaa toog waaye banque yi wala mutuelle yi wala ñuy liggéey ci leblekat yi ñu la fekk si sëñ bi wala soxna si, ayu de soo soxlaa ma lebal la, xanaa soxla woo kaay ma lebal la, wala kaay sax ma lebal la, doo sax laaj ndax soxla nga kaay ma lebal la. ñenn sax dañ lay baab naan déedéet taux d'intérêt bi sax wàññil nañ la ko, garantie bi sax du demee noonu, ba nga dugg. waaw fekk lu garaaw la, ndax bor lu garaaw la, lu leer moo la ci war a dugal, waaye kaay dugg ci rek warul tax nga dugg ci bor. digle bi nga xam ne baax na pour liñ doon waxtaanee gi su amee, su fekkee ay nit a ngi ñëw naan la kaay ñu lebal la, nan nga war a taxawee? lan moo war a nekk sa taxawaay yow mi nga xam ne seet si nañ la pour lebal la wala ñu lay woo pour lebal la? li ci mën a nekk mooy dégg nga kaay ma lebal la rek nga dem ñu lebal la, waaye loolu mun na andi jafe-jafe bu métti, ndax mun naa am loolu nga leb soxla woo ko te it amoo sax loo ko fayee. pour moytu loolu nag, moytu ñi nga xam ne dañuy ñëw di leen di puus, di leen di buux ay bor, kaay ma lebal la kaay ma lebal la, pour nga mucc lan nga war a def ba soo jëlee ci ñoom la ngay jël bañ laa gaañ su fekkee da nga nar a jël? mooy nañu moytu ñi leen di jox bor yu yomb yi. waaw maanaam kaay jël yomb na, nañ ko moytu, nañ ci def tànk, ndax mun na yomb tey waaye ëllëg dina jafe lool wala mën na jafe lool. moytu leen nit ñi nga xam ne dañuy naan damay def offre promotion lay def, weer bi tabaski bi loo soxla nga ñëw ma lebal la, wala rentrée des classes loo soxla ma lebal la. dañ koy gis waaye nañ ko moytu, ndax la ñuy def noonu su fekkoon lu wér la wala dëgg la dëgg waruñ ko woon mun a def tey, ëllëg dootuñ ko mën def. kon dafa mel ni kuy doxale noonu yaa ngi xëcc ay nit, ñooñu ngay xëcc nag xëy na la ngeen di xëccee gënul ci ñoom. benn digle gi ni aussi ñu ngeen koy digal, moytu leen jël bor te xamu leen lan moo ne ci contrat bi ngeen signé. ñu ne leen kon contrat bu ñu leen mun a jox ak ku la ko mun a jox, muy contrat prêt, mu contrat bi ngay signé pour jot bor bi, liir ko ba xam li ci ne. soo ko xamul, utal ku mën a liir ku mën a liir xam li muy wax, mu liiral la ko. am na sax digle yi ñuy digle di ko digal ñi nga xam ñooy leble, su fekkee bëgg nañ li ñuy wax transparence am, mooy contrat bi su fekkee nit ki soxla na ko yóbbu këram, balaa mu koy signé nga jox ko mu yóbbu ko am benn fan wala ñaari fan, liir ko soog a dellu si pour signé ko. waaye bu leen signé mukk contrat te xamu leen li ci nekk. poser leen ay question, maanaam laaj leen, leerlu leen
li ne ci contrat bi yëpp ba mu leer leen bu ko defee boo signé fekk xam nga li nga signé lan la digle ngi noonu ñu ngeen di ñaan ngeen bàyyi ci xel bu baax ñu ngeen di joxe aussi digle bi lan nga mun a def pour aar sa bopp ci ñooñu di la seet si di la buux ay bor. Comment se protéger contre les prêteurs, prédateurs ou agressifs? waaw yi nga mun a laaj sa bopp question yi nga mun a poser maanaam balaa suñu la ne kaay ma lebal la rek laajal d'abord sa bopp waaye ndax soxla naa ko ndax lii ma koy doyee est-ce que mënuma koo régler neneen est-ce que li ma ci bëgg a jënd est-ce que mënuma ko jëndee sama xaalis est-ce que mënuma ko jëndee leneen lu dul bor est-ce que li ma ci bëggu wala li tax ñu ma koy proposer ñu may proposer bor bii est-ce que mënuma koo am fekk lebu ma war ngay toujours laaj sa bopp suñ ñëwee ne la kaay jël bor bi jafewul nangam ak nangam nga ne waaw bor bi mën a jël su ma ko jëlee nan laa koy jëfandikoo waaw bor bi mën a la jël nar a jël nan la may dimbalee ban njëriñ lay am ci man war nga it xool bor ñu lay jox li ci nekk ci ay frais ak ay intérêt maanaam li lay dikkee parce que bor dafa am lu muy jar waaw loolu muy jar nag ñaata laa war a fay intérêt ñaata laa war a fay ci frais yi frais de dossier pénalité alamani su ma tardé ñaata la mais aussi gisoon nañ ko ci buntu yee passé li ñu ooyee coût indirect aussi war nañ ci xalaat maanaam li aju ci bor bi ñu koy fay ki ñu lebal war nañ koo gëstu waaye li aju ci bor bi ñu war ko génnee suñu poos fay ko keneen ku dul ki ñuy lebal aussi war nañ koo xool jeexoon nañ ci exemple su fekkee pour rembourser ji fay damay jël taxi boobu may fay ci njëgu bor bi la bokk su fekkee damay tëj sama place bésu lemm pour dem ca bérébu leblekaay ba aussi war naa xool loolu lu may dikkee kon bor boo ciy dugg xoolal ñaata la lay dikkee soo ko jëlee ndax jar na ko waaw kon ñu mel ni ñu wax sànq maanaam ñi nga xam dañuy ñëw la buux bor bi jëlal bokk na ci laaj yi nga war a laaj sa bopp waa ndax sañ naa jël ndax su ma sañee jëlit ndax àttan naa ko waaw kon ndax àttan naa ko bu nag ci ngay xool fi nga koy dugal la nga fay am nu muy toll doo yem rek ci loolu lii des sa loxo wala nga am ko muy xaalis jamono bi ngay war a fay est-ce que dana fa nekk loolu aussi war nga koo gëstu kon loolu lu am solo la ngeen bàyyi ci xel li tax mu am solo li ngeen di wax nii mooy bés boo tardé waroon fay woo wala nga attan nga gàddu bor boo attanul dana yàq sa der ndax su dee mutuelle yi wala dañuy liggéey ci microfinance këru liggéey microfinance yi am nañ dañuy ooyee bureau d'information sur le crédit su dee banque yi am nañ li ñuy ooyee centrale des risques képp ku tardé àbb ca banque ba la nga àbb ca mutuelle ba sa tur mu ngi ca béréb boobu ñu ne diw yoreel na diw yoreel na mutuelle nangam wala banque nangam ñaat nangam la ko yoreel tardement nangam kon da ngay bokk ci liste boo xam ne ay mauvais payeurs la ñu leen di wooyee te ngeen bàyyi xel muy mutuelle yi ngeen di gis nii wala banque yi ngeen di gis nii fu ngeen dem lebi balaa ñu leen di lebal dinañ xool jumtukaay yooyu muy bureau d'information sur le crédit wala centrale des risques dañ ko consulter dañ ko gëstu xool la ci biir ndax sa tourné wu fa waaw moo tax
balaa ñuy lebal dañu signaloo benn kayit bu ñu ooyee accord de consentement maanaam nga jox leen ndigal ndax ñu dem xool sa tur foofu ca bërëb boobu ndax newu fa léeg-léeg nag loolu ñu leen di signaloo du ngeen ko xam waaye comme li ñu waxoon sànq bés bu ngeen waree signé kayit ci wàllu bor da ngeen xam li ngeen di signé lan la balaa ngeen koy signé kon bokk na ci li bor bu tardé wala gàddu bor boo atum li muy jur mooy sa der yàqu pas fi nga dëkk rek mais ci Sénégal ci réew mi yépp ndax banque ba ne Tambacounda wala bi ne Ziguinchor wala bi ne Matam banque boo ci dugg bu ci dugg ci centraliste boobu dina xam kooku doonte Tamba la dëkkoon sax dina gis turam ca ña leboon te fayul waaw su dee mutuelle yi aussi c'est la même chose benn la waaw suñ demee ci seen bureau information sur le crédit képp ko tardé am jafe-jafe ci fay sa bor fa nga ko lebee woon sa tur mi ngi foofu kon ngeen bàyyi ci xel bu baax xam nañ ne jafe-jafe ci wàllu bor baaxul lu garaaw la gàddu bor yoo attanu nag moo gën a garaaw ba tax ñu ne lan la nit war a def pour génn ci situation surendettement maanaam ki yor ay bor ba attanatu ko naka la war a mun a def ba génn ci situation boobu ñu ne wala ma ne li ngeen war a def mooy xool naka ngeen yan yoon ngeen di jaar ba wàññi seen bor yan yoon ngeen di jaar ba seen bor yi bañ leen a suul waaw maanaam bor yi bëri sa kaw ba suul la naka la ñuy def ba génn ci ba bor yi ñu attan leen ba ñu génn ci situation bu metti boobu ñu ne war ngeen su fekkee da nga am ay bor yu bëri nga def sa liste bor bi nangam laa ci war a fay bés sangam laa ko war a fay wala weer sangam laa ko war a fay bu ci ne nga def ko mu nekk calendrier daana comme calendrier lay mel lu tax mu am solo mooy bu ci ne da nga koy mën a waajal bu fekkee waajal nga ko bu bor bu nekk da nga xam ñaata nga ci war a fay nga waajal ko léeg-léeg aussi bor yi li tax dootoo ko mën attan mooy du sax da ngaa ñàkk xaalis mais bor yee bëri ba léeg-léeg da nga mën nga fàtte benn bi bor yi bu ñu bëree nag lii gën su fekkee mën naa nekk mooy li ñuy ooyee consolidation ñu defal la benn bor boo xam ne suñ dajalee bor yépp ñu ne nangam la ñu jox la lu toll noonu bor bu ëpp boobu nga fay ci ba pare fay yi nga yëpp yu sew yu bëri yi nga yoroon ñu nga fay leen ba pare pour mun a amaat départ mais loolu nag mun na bañ a nekk solution bu baax de su fekkee sa liggéey demeewul noonu wala bu fekkee sa pas-pas tolluwul noonu mun na nekk lu garaaw te mun na sax fekk doo am sax foo amee possibilité boobu maanaam benn mutuelle la benn banque boo xam ne dana nangu sa bor yëpp mu jox la xaalis bu gën a bëri li nga yore ci ay bor pour nga mën ci fay bor yooyu ba pare démarrer waat say mbir loolu yombul toujours nga lañ ko mën a am waaye ci li nga mën a def toujours pour contrôler say bor attan leen wala nga maîtriser leen moo téye ko bu baax ñu bañ laa rëcc mooy bor bi gën a seer moom nga war a njëkkee su fekkee xaalis am na kon am naa bor yu ma lëjal benn xaalis bu am solo dugg sama loxo li ma war a njëkk a xalaat mooy fay bor boobu su fekkee it di digle la maa ngi doon fay benn bor am yeneen ma pare fay benn bor boobu la ma doon fay ca bor boobu naa ko dugal ca beneen bor ba ma war a fay waaw kon loolu waaye doo pare benn bor amoon nga ñetti bor fay benn bu jeex la nga ca doon fay boole ko ci li ngay fayee beneen bor bi waaw mais bu ko lekk waaw ndax kon situation bi toujours doo ci génn leneen li ñu ni mën a digal aussi mooy bu leen xaar mukk ba bor bi ñu war koo fay ngay soog a dajale
bés bu nekk semaine bu nekk dajaleel dara lum néew néew su liggéey bi doxee bu baax dajaleel lu bari su doxee ndànk dajaleel li sa doole tollool mais su doxee bu baax dajaleel lu bari kon bul xaar ba fay ba jot ngay soog a dajaleel balaa bor bi jot. leneen li ñuy mujjee mooy fexe leen su fekkee seeni bor bari na walla am ngay bor nga wàññi say soxla pour mun a fay bor boobu mais munoo am bor yu la lëjal ba pare sa soxla yi wàññi woo ci benn yaa ngi ngente walla yaa ngi céetale walla yaa ngi ndeyale walla yaa ngi def ay dépenses yoo xam ne du ñuy ay farata walla bu ñu nekkee ay farata yi ci yow soo ko méngalee ak bor bee gën a nekk farata. kon pour tënk tëj bunt bi ñu ubbi woon jàpp leen ne bor bu ëpp doole nit daf koy sonal dina dem sax bi yàq lu bari ci digganteem ak ñi mu koy seqal yàq deram aussi andi ko tiis ci liggéeyam ak ci këram. jërë ngeen jëf ñu ñaan leen ngeen topp ñu ci bunt bu mujj bi ñuy tëjee nag modèle bi ñuy ooyee gestion des dettes maanaam waxtaan bi nga xam ne dafa dem ci wàllu bor yi nañ ko tëj ci séance bi ñëw ci bunt bi ñëw jërë ngeen jëf.